xam ne bi nga jullee soo ba noppi def nga fukki bismillahi rahmaani rahim teg ci astaghfirullah hawla wala quwwata illa billahi al-azim suñu borom dana la boolee juróom-ñaar fukki malaayika yoo xam ne fuñ toll di la balool di la sàmm ba jant bi sopp noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtaanee noonu lañ ko jëlee ci moom mu ne wax jooju itam ma wax sutura la suñu diggante gunney kiiraay luy ñiir ba duñu mën a lor képp koo xam ne itam gis nga tooñkat boo xam ne bëgg ngaa mucc ci moom bismillahi rahmaani rahim nga wax ko juróom fukki yoon suñu borom dana ko toroxal ci sa kanam te dëng la musal ci ay pexem ak ci léppam mu ne ndax bismillahi rahmaani rahim lim bi mooy limu malaayika yi nga xam ne mooy zabaan yi ñi nga xam ne ñooy xam ba safara te kon suñu borom dana la musal ci barke bismillahi rahmaani rahim mucc ayu malaayika yooyu waxay ci maa yu besmilu sabiyu fi maktabin yatluhu al-ali wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naari fal taalamu wa raakibu daabati maa ma basmala bépp boo xam ne yaa ngi yéeg ci kaw daaba muy fas muy mbaam wala nga dugg ci oto nga ne bismillahi rahmaani rahim boo toogee ne alhamdulilahi rabbil alamin bépp jéego bu daaba ba ñu jéggi ba ngay àgg daañu ne ci bind li woo xam ne daañu la ko joxe yomal xiyaam natt ko ba mu fees dell toog benn béréb wéet delloo sa xel di seet sa ëllëg ak li nga jëf moo ëpp doole jaamu at moo ëpp njëriñ ëpp ko tuyaaba pepp xardal pepp bi gën a tuuti ci lu génne ci xolu doomu aadama ci ngëmam ci jëf moo ëpp doole julli téeméeri rakka yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax mu ne waxtu woo xam ne yaa ngi nelaw nga jàng fatiha ñeent yoon jàng lixlaas qul huwallahu ahad nga àgg ñetti yoon baaqiyaatu saalihaat mooy subhaanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ñeent yoon astaghfirullah al-azim la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum fukki yoon allahumma salli ala badrikam ba mu jeex fukki yoon loolu boo ko defee nee na da nga mel ni képp koo xam ne kii sarxa nga ñeenti junni dinaar at mu ne nga aji umra te suñu borom dana dox sa digganteeg ñi nga amee xaq ñëpp fay leen mu fayal la leen ba te dana fekk nga mel ni koo xam ne kii jënd nga àjjana ba moom ko mu leew la guddi gooy nelaw nga def ko xam nga yooyu yëpp yoo am njëriñ la bokk na ci farlu que enregistré ngeen ko fexee am bànn yi di ko déglu dana am njëriñ te leen soññ ndax nit bu bëggee farlu war na am carnet bu tuuti boo xam ne lépp lu koy delloo si daf ko cay noté lépp lu mu dégg te muy lu am njëriñ mu noté ko ci waxtu wu xëyee teg ci bëtam delloo si boppam waxtu wu gontee noonu wala mu sàkk ñetti waxtu ci bis bi dana tax a farlu sàkkal sa bopp aw sàkk moo xam salaatu ala nabi nangam yoon la am lu mën a toll nga sàkk jamono yoo xam ne da nga koy def bokk na ci lii xet li nit bokk na ci lii dox digganteem ak seytaane bokk na ci lii tee mu lap ci àdduna ndax àdduna kat géej la ñu bari lap nañ ci te dañu am ku leen soqali mu ni sarax lu am doole la bu ñu nee sarax bari nañu taxaw taxawaayu sarax waxtu woo saraxee da nga xam ne yàlla rek a tax waxuma nag nit nga xam ne li sarax di jëriñ rek ko tax a saraxe mooy yow mii kat da ngaa am jàngoro joo xam ne da nga bëgg mu wér tax laa saraxe suñu borom mën na wéral jàngoro ja waaye doo am yoolu sarax ndax yàlla taxul nga jëf kon sellaloo li la tax a jëf mooy sa njëriñal bopp da ngay examen bëgg a at mi wala da ngay xëccoo dara bëgg koo jëw ngay sàkk sarax loolaa la tax a saraxe yàlla mën na laa defal loola wala mu fanqal la leneen loo xam ne lii moo la ëpp njëriñ ci yow waaye kat tuyaa bay sarax ba mat doo ko am ndax yàlla taxul waaye nag bu fekkee ne dangaa saraxe yëkkati ngir ci sa alal di la leew ngir yàlla suñu borom dina la wattu ci balaa benn sarax rek dana fekk deewin wu ñaaw juróom-ñaar fukki yoon te kii saraxe kat bu yomal xiyaamee ni ñu ko faral di waxe ñetti ker doo nga am buñ xamee xëcc ci jant bi ba muy bëgg a laal bopp yi ñetti ker rek a am li waa alhamdulilah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yonent bi saaba yee ca seelu keruk aras malaayika yi ca nekk doomu aadama bu nekk sa keruk sarax li nga saraxe rek ca keram ngay seelu keroogee bala ñu àtte bindeet yi ca ker googa ngay seelu kon sarax mat nay bari dana laabal sa alal ji nga am dana yaatal sa wërsëg te dana ci def barke te dana yi woyofal sa xisaab bu yomal xiyaamee yomal kër bi dana la diisal itam sa balance yi ñuy peese si jëf-jëf te booy jéggi saar itam dana ko woyofal gaawal la dana yëkkati sa daraja te dana la jox ngërëmal yàlla
te dana jàqal iblis te dana yokk jëf yi nga jëfoon itam dana ko ful kon am na solo ñaari rakka yu julli ci waxtu yor yor dana taxaw taxawaayu sarax lépp lu sarax di jëriñ kon dana ko jëriñ naka noonu maanu diggante ñaari nit ñëw àtte ci yow nga àtte dëgg wala nga ñëw ci tooñ nga wax ko ni mu demee wala ñaar ñi nga yemale leen ci li nga xam ne ñoo ci yem xaq nga yemale ko loolu it taxawaayu sarax lay taxaw naka noonu digle lu baax ab tere lu bon taxawaayu sarax lay taxaw lépp loo xam ne itam jël nga ko ci sa alal joxe ko ngir sàmm sa der moo xam kii bu fi jógee dana la yàq wala dana la ñaaw boo ko joxul nga yëkkati ko jox ko loolee nga ko jox taxaw da taxawaayu sarax ulama yi wax nañ ko naka noonu fekk luy lor nit ci yoon wi moo xam dégg yi danga la wala doj mi foktale wala lu mu doon nga dindi ko taxawaayu sarax la naka noonu gumba boo xam ne da nga koo teg ci yoon wi wala nga jàpp ci yatam wammat ko taxawaayu sarax la naka noonu képp koo xam ne ci jullit la wala ku gëm la nga xamal ko lu baax nuweel bu mu yëgul nga ñëw xamal ko mu bég loolu itam taxawaayu sarax lay taxaw ak di nuyoo moom waxtaan ak moom tuuti bañ a nuyoo rek dal di dem nangam mu ne nangam nga dem naka noonu ngay nuyoo sa mbokkum jullit nga ree nga muuñ lu am tuyaaba la neenu waxtu ñaari jullit saa fonte di nuyoo téeméeri yiw la sa borom di bind ci gën a rafetal kanamam ci gën a ree gën a neex rek moom mooy jël juróom-ñeent fukkee ca des ka ca des fukkee ca des ci njëkkee nuyoo bi ñu jox ko kon nga nuyu sa mbokk jullit muuñ lu bari tuyaaba la te dana taxaw taxawaayu sarax ba noppi am na leneen lu ci nekk loo xam ne nekkul ci sarax naka noonu mu am lu baax nga dem ndokkeel ko naka noonu dara daal ko nga dem defal ko naka noonu xam lu koy jëriñ nga tegtal ko naka noonu mu am aajo nga dimbali ko ci ñaanal ko moo xam teew na moo xam teewul nga fàttali ko ñaanal ko naka noonu itam jéggalul ko diw nga fàttali ko yàlla na ko suñu borom jéggal yàlla na ma nga tàmbalee ci sa bopp nag ndax dañu ne ngay tàmbalee ci sa bopp booy ñaan wala ngay joxe tàmbalee ci sa bopp sa njaboot soog a dem ci sa xarit ak jàmbur yi suñu borom tabaraka wa taala wax na ci xadisul qudsi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko waxee ne yataqarrabu ilayya laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya hadis ba nag ngi tàmbalee ci sama jaam munu la def dara ngir gën maa jege di ma jegeñ lu gën a foor def li ma ko sant bàyyi li ma ko tere waaye sama jaam dana ma jéem a jege ba ma sopp ko bu ma ko soppee doon ko nekk ko beneen riwaaya bi nag bu ma ko soppee damay nekk noppam ya muy déggee di bëtam ya muy gisee di tànkam ya muy doxe di loxoom ya muy jëfe comme doomu aadama dana jaamu boromam ba boromam sopp ko ba di noppam ya muy déggee loolu bu ñu ko seetee ci taarixul islam daanu ko gis Seydina Omar bisu àjjuma muy julli juma taxaw ci minbar kaw minbar bi di xutba ba mu yàgg mu daal ne yaa saariyatul jabala yaa saariyatul jabala yaa saariyatul jabala bi nga xamee ne xutba na ba julli bay génn Sidna Ali dogale ko radiyallahu anhuma ne ko waaw li nga doon wax bi nga xutba lu mu doon mu ne ko ah dégg nga ko mu ne ko waaw ñi ci jàkk ñëpp dégg nañ ko mu ne ko man daal saariya ci saxaaba yi la bokkoon dafa demoon ci réew yu sori jëggi yor alal di bari di ñëw yorul ngànnaay yu doy waaju xeex ab lël nag boo xam ne buñ dajee ñoom lor leen nangu lañ amee woon Sidina Omar naan ko yaa saariyatul jabala teggil ba ma nee bul daje maanaam bañ a daje ñoom jaaril ndale Sidina Omar mi ngi ko wax ci Madinatu Munawwara saariya mu nga ci bilaadu Faris nga xam ne diggante bi mat na juróom-ñeent téeméeri kilomètre saariya dégg na baatu Sidina Omar nga xam ne kon suñu borom ne sama jaam dana ma jegeñ lu ba ma nekk noppam yi muy déggee ni nga xamee ne seytaane mën na koo soppi koo ay melo yu bari malaayika mën koo soppi koo melo yu bari suñu borom may na leen ko tegtal bi wax seete Ibris Cheikh Abdul Aziz Dabba mu ngi nettali fi nga xamee ne Abdullahi al-Barnaami yi mi nga xam ne moo ko daanaka moo ko tërbiya ndax bi mu commencé fatx bi moo ko doon xettali jóge ci réew mu sori ñëw fekk ci ko fa doon na ko nattu bi nga xamee ne dem na ba àgg ci maqaamu mu kawe mu gis ne shérif yi day yàlla daf leen a xiir ci mbirum nisaaw muy nattu nag Cheikh Abdul Aziz ba xam ndax dana mucc ci loolu wala loolu mën na koo gàllankoor mu ngi ko wacc ca kër gu sori mu soppaliku jigéen ju rafet ba doy waar dal di koy dogale ko ne ko man day dama am soxla ci yow dama bëgg nu taxaw waxtaan tuuti di ko jéem a jengloo di ko fitna nee na soo butit yëpp dal di yëngu ma dal di daw
dem ci beneen trottoir ba bi ma àgg ci trottoir bi fekk ndaw si taxawati ci sama kanam di ma waxati yu demee noonu ma tiitaat dal di dawati dem ci beneen béréb ba muy juróom-ñeenti béréb yëpp bu ci nekk bu ma àgg fekk ko fa mu taxaw di ma def noonu bi nga xamee ne nag dem naa ba nga xam ne xaal bi dugg na ba may bëgg a yuux pour nit ñi daje fi dox sama digganteeg moom mu dal di soppiku nekk Abdoulaye al-Barnawi dal di reene ko dama la doon natt rek ba xam noo demee ci mbir moomu ndax dara loolu mën na la yàqal wala déedéet nga xam ne kon loolu hadis bi suñu borom ci boppam wax ne sama jaam bi dara ma jegeñlu ba ma bëgg ko bu ma ko bëggee nekk noppam ya muy dégg bëtam ya muy gisee lamiñam ma muy waxee loxoom ya muy jëfe bu ma ñaanee ma may ko su musloo ci man ma musal ko mu ne amul lenn loo xam ne danaa ko def di ci hésité lu dul bu may jël ruuxuk sama xarit bi nga xam ne dafa bañ dee te bëgguma lu ko metti wala lu ko naqari may jël ruuxam gi ndànk ndax bañ lu ko metti loolu doomu mooy li nga xam ne dinaa ko def di ci hésité mooy ma taraddadtu li shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsi al-mu'mini yakrahu al-mawta wa ana akrahu masaa'atahu ba xadis ba jeex ñu xam ne kon sopp lu suñu borom ak jege ko lépp lu koy may jaam war na ko kon nag ñu yemale foofu exposé bi bu fekkee ne am na ay laaj ñu jublu ci bu fekkee ne waxtu wi demul ba sori ba jeex asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala Jumlah dia tu juga macam ni, Alhamdulillah kan betul. bismillah jërëjëf soxna si sa laaj bi daal sedd na xol dalal na it xel ndax dëgg jël naa xolu jullit bi nga am ba gis lu ñaaw lu daj réew mi tey lore te nit ñi gisuñu ko wala boog mel nañ ne ñu ko yëgul nga yëg ko mu itteel la bëgg a yëkkati ko nii ñaareel bi courage bi nga am ba taxaw fi wax ko ndax yàqu-yàqu bu rëy la li ñu ko daan waxee rek communauté islamique dafa doon lu sell ñoom rek ba muy ñoom rek kenn raxu leen lu ci bokkul dugg ci yëpp dañ koo xamul woon ba ci réew mi nu nekk sax ba fi tubaab bi notagul ba indi fi ay aada yoo xam ne seen aaday bopp ñoom seen bopp la fële jëlee naa ne góor daawul jox loxo jigéen jox lu ko góor waaye jigéen ak jigéen sax daawuñu joxante loxo ndax loolu sax lislaam santaane mu ko jigéen ak jigéen sax ñu joxante loxo lislaam santaane mu ko rawatina nag jigéen ak góor xam naa ne góor bii fekk jigéen toog njëkk ko tàllal loxoom ku yàqu la ku feebar la ku mat a yar feebaru xol bi ma doon wax am na si ñoo xam ne sax ñi ngi koy def xamuñu ne aay na ndax dañoo gis mu daj te dinañ maasale ñëpp ànd ci
te lu bon moom bu dajoon àdduna bépp du tax mu baax du tax saxit mbonaay ga wàññi ko déedéet day gën a bon rek ndax na mu gën a nekkee aada ba koo xam ne bu néewul woon aada moom dana ci génn dootu ci mën a génn ndax li mooy aada ndax benn tënk bi nga wax ki ñëw fekkale ci mbooloo ngay jigéen mu sànni diineem fële sànni jomam fële sànni faydaam fële sànni fullaam fële te fullaak fayda mooy li nga xam ne mooy sa diine di sa aada aada yi keneen ak meloo keneen tax nga fag ko sànni ndax woyofal sa bopp ak xeeb sa bopp ak di ko roy ba di ko roy ci la gën a bon waxoon naa ko keroog ba cité Molière fi muy waxee naan quand sur quelqu'un on prétend se régler c'est dans le bon côté qu'il lui faut ressembler boo dee roy nit seetal li gën ci moom waaye di ko roy naan damay ñandoo ni muy ñandoo di xaastandikoo ni muy xaastandikoo ndoxa ngoog bu ñu muccati la roy kay ndax lislaam ku ci nekk amatoo looy roy feneen ndax li baax lépp ci la nekk te lépp lu bon sori na ko te lu baax lenn génn ko kon amula leneen looy jéggi feneen waaye nag boo muccatul bay roy nga roy bokk la ca baax xëy na sax yaa ko gisul woon ci lislaam sax xam-xamati agul wala kenn lu leen ko leeral waaye la ngay roy fee nga gis ko mu baax lislaam la ca jiitu nam koy defee gën la cay dikk gën nam la ko santee gën ci lay gën a mate ci lañ lay gën a wege ci la ñuy xam ne nit ku xam boppam nga ku yëg boppam nga koo xam ne kii xam na la mu doon ci xam na li mu doonee gën la keneen doon mu jàpp li mu am fulle ak fayda yi jàpp li mu doon te bañ ko foye kooku nga xam ne dafa ñëw muy góor fekk jigéen ji toog mu ne ko jëbb loxoom def na jëf ju ñaaw xanaa xamuñ ne malaayka yi raw cinéaste yi te dañ lay filmé moo raw caméra bii xef bët sax ndegam caméra bee koy jàpp ak si malaaka képp waxtu wooy dee film ba bépp day jaaraat ci sa kanam bi nga tolloo ci sukuraat góor ak jigéen ñu joxante loxo nee ñu loxo ba dagg ga ca war dagg ga ca gën te loxo buy dugg safara la nag loolu lu ma ta ragal la réew mi nag am na sax ñoo xam ne ñu ngi def yu dul noonu waaye boo ko seetee tooñuñu kenn leen waxul dara kenn leen waxul dara te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da ngeen sax ci di digle li baax di tere lu bon wala danaa fab ñi yéeg ci yéen teg leen ci seen kaw ñu di leen def la gën a bon te ñi gën ci yéen buñ tàllalee yàlla ñaan seen buñ tàllalee seen loxo yàlla ñaan mu dindi koy duma leen faale lislaam bi koy téye mooy digle ak tere ak xamle rek bu dañee jeex na nit ñi sëgg ka siggi rek te du jariñ dara yàlla soxlawul nit koy banki ci dama ko tàllal ak sëgg ak déedéet la ca biir la soxla te mooy xol bi góor ak jigéen ñi joxante loxo araam na ki nga xam ne nag moo njëkk a tàllal loxoom bu musiba dee fukk juróom-ñeent yëpp moo koy gàddu ki am kersa ba tax mënu koo bari mooy mu joxe loxoom benn ba lay jël waaye ki njëkk a tàllal loxoom muy ku góor ki muy ku jigéen ki muy ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo muy ku góor ki fekk ku jigéen ki ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo moom mu njëkkee mooy jël fukki musiba yi fukki balaa yi fukki bàkkaar yi fukki mbugal yi fukki naqar yi yemal xiyaam ka la jël benn ba waaye ñoom ñaar ñëpp kon wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa kon kenn ku nekk na def ci boppam ne bu demee ba di ko defit ne ko leer ne rek mu ngi def lu bon mu ngi lor boppam rek defee loolu ci boppam dana xam ne def na lu xaraam ndax mooy ba mooy jeex bu nit ki def ka di ko daganal mooy ci yées ndax bu bee dee benn bàkkaar moom ñaari bàkkaar la ndax daganal bi nga koy daganal te boo ko defee kat ba ñeneen toppandoo la ci ñi la ca toppandoo yi ñëpp itam bàkkaar buñ ca am da nga ca am bu toll noonu boole ko sa bos luñ bari man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru man amila biha ila yawmil qiyaamati wa kadhalika man sanna sunnatan sayyi'atan képp ku xotti yoon wu baax da nga am sa tuyaaba am tuyaaba képp ku jaar te yoon woowalee ba saa di taxaw naka noonu képp ku xotti yoonu mbon njëkki ko ñu roy la ca
da nga am sa bàkkaar ak bàkkaaru képp ku jëf loola leen du wàññi bàkkaaru kooku kat waaye dañuy lay tagal bàkkaar bu toll ne booba ñëw yokkal la ko ci ba mu mat ba ñi koy jëfe jeex ba yomal xiyaam kon nag jullit ñi seen warugar la ñii ngeen def laajte li leen di jëriñ ak li leen di lor ndax diine dara yoroo ko du loolu laaj mais nag yomal xiyaam suñu borom du mbugal ci ñi xamul ba ba te mu laajee ñi xam ndax nangu woon na ñoo xam ne wala déet buñ nangu woon a xam ne nag ñi xamul ñu soog leen a laaj nag bu ñu jëful ñu mbugal leen bu ñu jëfee ñu xam ne jëfee nañ lañ xam nag kenn ku nekk xam nga ne joxante loxo góor ak jigéen moom loo araam la joxante loxo ñaari jigéen sax ma ne lu ñu sott la bidaa la yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle wu ko woon bàyyi ñu ko fi woon te gërëmu ko ñaari góor a mën a war a joxante loxo mu saafaxat saafonte lañu wax kon defe naa ne loolu mooy njëriñu ci ñi ngeen wax ci ñaar waaw li may wax waqra lana manami ya xalili fi kulli laylatin ala tartili fatihata alkitabi arbaan abad wa qul huwa allahu salatan fi ahfi والباقيات الصالحات أربعة مستغفرا عاشرا بلحظ سريع أستغفر الله العظيم لا للحي والقيوم فيما يتلى فصلي على النبي المصطفى وآله وصحبه وسلم عاشرا تكن كمن لمسكين وهب قال ألوف من دنانير ذهب ثم أتى بالختمة المستحسنة وحج واعتمر في كل سنة وأنه أرض القسماء واشترى جنة ربه رواه من دراك ñaan boobu am na téere bu ma traduire ñu ko wax Masaalikul Jinaan téere l'islam la du pour xaadir du pour tijaan du pour murit pour l'islam rek la ñaan yooyu ma nga ci traduire ko ci français transcrire ko sax ku kenn ji ci arab boo jàngee français boo ko ubbee da nga gis ñu transcrire ko ba nga mën koo lire ma nga ca mu ngi itam ci yeneeni téere Tuhfatul Mardiya xam naa xëy na am na ci téere yoo xam ne sax ma leen ko waxee benn du ngeen ko fi mën a am waaye yi fi gën a jege ci ngeen daal di mën a am masaalik boobu ku ko jëndin wala amuloo ko it wala may ñu la ko nga laaj mën nga boo laajte da nga gis ku ko am boo ko seetee da nga ko ci gis ma nga ca dafa ne booy nelaw guddi gu mu nekk na nga jàng Fatiha ñeenti yoon jàng suuratul Ixlaas ñetti yoon mun ngeen a jël nag sax fi mu nekk léegi baaqiyaatu saalihaat mooy li nga xam ne waxtu woo jullee ba noppi jullit bu nekk da nga ko def te dig nañu àjjana ci képp ku ko matal mu ngi ci risalatu nabi sayyidin baaqiyaatu saalihaat mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ñeent yooyu la ñeent yooyu nga def ko ñeent yoon subhanallah walhamdulillah wala akbar wala ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wala akbar ba muy ñeent yoon astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum mu ngi ci wurdu tijaan yi fukki yoon اللهم صل على بدر التمام اللهم صل على نور الظلام اللهم صل على الشفيع في جميع الانام اللهم صل على مفتاح دار الظلام fukk da nga mel ne ko saraxee ñeenti junni libidoori wurus te da nga am mujj gu rafet te da nga am tuyaabay koo xam ne at mu ne da nga aji umra te ci mujj gu rafet ngay deexee te yowmal xiyaam képp koo tooñoon wala koo amee loon xaq sa borom mooy féeteeg moom fay ko yow nga selang lu te danga mel ne ku jënd àjjana ba moom ko muy sa alal sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax kon nag loolu fonk ko jëfe ko bokk na ci li ñuy jëriñ sa ñaareelu laaj bi xamul boobu bu ci gën a am njëriñ kon boobu bu ngeen jógee koo ci xamul mën nga laaj ku ko xam mu noteel la ko nga bind ko wala nga transcrire boo xamee arab wala nga mën a lire arab nga di ko jàngee noonu boo xamul transcription baa nga fi ñu transcrire la ko nga di ko def am na njëriñ waaw ñi ko enregistré sax waaw ñi ko enregistré dégg nañ ko waaw waaw wax ma dégg waxal ma dégg ma dégg waaw kenn laa biir bu ci am ci ñaan googu ma wax am na fii ci mbooloo mi toog ñuy wax Alaaji Cheikh Lo nee na bu ngeen foogee itam bu ngeen dajaloo ci
bërëb bu mu doon sell mu wax leen ko ak détail yëpp ngeen noté ko wala mu tegtal leen téere yi mu nekk ngeen seet ko jëfandikoo ko waaw beneen laaj bi abata ci beneen laaj bi waaw dañ ne góor jigéen defe naa dañ ko alterné noonu Moustapha Mbaye waaw ana beneen micro ba waaw booy def ba tey yéen a ngi def li nga xam ne mooy dundal lislaam ndax lislaam daal dajaloo di ko xamlente di seet sa bopp li nga am ci sikk wala li nga am ci njuumte du fexe ba xam ko ngir wattandiku ko li nga xam ci lu lay jëriñ nga mën faa jógee jëfe ko moom rek ay dundal lislaam kon nag am naa mbég ci jataay yii ma sañoon muy man muy keneen ku leen mën a waxtaanal fu leen toll di ko def ndax ko defee dana jëriñ dëkk bi lool dana baax lool dana jëriñ jullit ñi lool laaj bu njëkk bi moo di julli ñaari rakka gannaaw takkusaan ci jàkka moo di li may wax gis nga doo déggee ñuy wax ay mazahib ay rite Malik maanaam ngëru imam Malik imam Abu Hanifa imaamu Shafii imaamu Ahmad ibn Hanbal ñeent ñi nga xam ne ci mbir yi nekk ci biir sunna ñooy yi ci fës ñun ñi ëpp ci yooyu la ñu nekk l'islam dafa bëgg discipline li ñuy wax discipline lenn la nekk tegu fa mu war a tegu loolu tubaab yi tuddee ko ay école nga xam ne ay nit ñoo xam ne dañoo àgg ca njolak sanal xam-xam ndax seen dund gépp ñu jox ko l'islam jox ko xam-xam sonn ci ba tànn xadis yi sellal ko bal lu ci li ci mën a génn lépp ba tëral seeni ngir yeneen ulamaaw boroomi xam-xam yu demee ne ñoom topp ci ñoom ànd ak ñoom di dimbalante ñoom di sulli di gëstu ba saxal ngir mu sax nga xam ne réew yi ci nekk ak ngir ma ñu nekk ci ñeenti ngir yooyu mën a réew mi dafa ubbiku dafa mel ne que benn bunt ubbiku woon léegi téeméeri bunt ubbiku fu nekk dara di ko jógee li ñuy wax fawda maanaam anarchie moo am ci diine ji njàngum alquran xam ngeen ne am na ay riwaaya am na ñaari riwaaya Warsak Qaaruun am na itam ay qiraat yoo xam ne juróom-ñaar la Abu Zaydin Naafi Ibnu Kathir nga ne Kisaa'i Hamza ila axiri kenn ku ci nekk jànginam mu juróom-ñaari jàngin yoo xam ne mu ngi ko jëlee bi ci nekk ci yonant bi waaye kenn du leen jaxate da nga ci jàpp benn rek naka noonu ngir yi itam ngir mu ci nekk boroom ba mu koy tëral néewul na ci kenn tënku ndax néewul ne man doo nga am dëgg yow ñëpp xëy na kenn ku nekk am na dëgg waaye discipline ñu indi ko ci diine ji nga xam ne waa réew mi népp dañoo tënk ci njël imam Malik
imam Malik Seydi El Hadji Malik nafaana Allahu bi ulumihi nekkoon na ku bari xam-xam ba tey waa demoon na ba gis xabdu ak sabl gis na xabdu lu dëgg la waaye gannaaw réew mépp ñu ngi ci sablu du ay teggin wuuteeg ñoom te lenn lu ci nekk dëgg la discipline ngoog nga gis ne kon nit ñi dañoo àggoon foo xam ne ci gëstu xam-xam ak bëllalu ak yër jox seen dund gépp xam-xam tax nañu xam-xam bu leer bu wér bu dëgg boo xam ne ku ca topp doo juum mukk Cheikh Ahmadou Bamba nafa Allahu bihi bu mu demagul ci géej gi alhamdulilahi rabbil alamin la daan ubbi ko bi mu jógee ci géej gi mu ubbi ko bismillahi rahmaani rahim bi ko ci taalibe yi bëggee fekk mu ne leen déedéet dellu leen ci ngirum Malik ngeen yem ci di leen ubbi ko alhamdulilah am naa yu ma jagloo sama digganteeg sama borom te bokku leen teg nga gis ne kon mag ñi ñu respecté woon ngir yi la ñu ngirum imam Malik mii nu nekk nag gannaaw jullit takkusaan amatul naafila ba ba ngay julli timis jullee néew rek dafa am te jullee néew feek jant bi xonkul mën nañ ko buñ jullee takkusaan boo fit mën nañoo jullee néew gannaaw donte naafila la it mën nañ ko waaye bu jant bi tolloo ci di xonk nga xam ne boo dee jàng alxuraan ba ak sujjóot te sañatoo koo sujjóot diggante boobu nga sañati la jullee néew da ngay bàyyi ba jant bi so nga julli timis ba noppi jullee néew bi naka ma waxtu xam ne jant baa ngi toll ci di fenk diggante yooyu naafila araam na fi ba doo fi sujjóot alxuraan doo fi jullee néew waaye diggante fa nga jullee takkusaan dafa jant bi xonk mën nga jullee néew waaye mënuloo naafila ngir imam Malik ñi ñu nekk dem na nag ba ni ma wax ne jaxasoo bi nga xam ne téere alxuraan yi waxoon naa ko fi kaamil yi kiraa bu nekk ngi fi riwaaya bu nekk ñëw na fi ñi koy jàng mokk lañu alxuraan dañuy jaxase lépp naka noonu itam ngir yi dañuy jaxase jëfin yépp boo ubbee téere doo xam ci ban ngir la nekk la nga ca gis rek booy waaree moom ngay waaree booy ubbee moom ngay ubbee booy jëfee moom ngay jëfee xam teqantale ràññee nag dafa war ndax xàmmee ca war a topp boo xamee te xàmmee woo doo tax nga jóg ci erreur boo jullee takkusaan ba noppi bul naafilaate ba ngay jullee timis ba noppi mën ngaa jullee néew ba jant bi xonk bu jant bi xonk koy bul jullee te sax néew boo dee jàngate alxuraan sax boo àggee sujjóot bu ko sujjóot ba ngay julli timis ba noppi benn baa ngoog ñaareel ci fekkee nag dugg nga ci biir jàkka nag dugg ci jàkka ak ñàkk dugg ci jàkkaayam doo def tahiyatul masjid bi tahiyatul masjid bi maanaam nuyu jàkka bi nga xam ne boo duggee ci waxtu wu daga na naafila nga ànd ak njàpp dugg ci jàkka dangaa war a daal di kabar bala ngay def julli ñaari rakka moom la ñu tudd tahiyatul masjid yi boo dee waxtu woowu ci ngiru imam Malik li ñu nekk doo ko def ñaar bi mooy njëriñu ñaar fi jóga Well, you go. Alaikum. Waaw waaw jërëjëf. Waxal mooy waaw. Waxal nga def ko amuñ kay. maanaam nga julli timis ba noppi soo dafay takkusaan waaye waaw waaw
yaa ngi dégg di ko wax waaw. question mu ne ci ñaari aju benn bi mooy rek taxiru salaat di aju amal yaa ngi liggéey daa dem ci liggéey war a fay kon léegi day wax bay alxaba bay fay julli takkusaan ak timis bu fekkee fay faat la lan nga war a jiitu waaw fay faat waaw ñu nga julli feeg benn bis la rek dafa war a toftaloon ni ñu ko ni muy waree ba njëkk a war xam nga takkusaan mu njëkk a war a timis donte waxtu timis bi day wéy takkusaan te ngay njëkk a julli moom ngay njëkk a fay donte itam da ngaa faat suba faat tisbaar faat takkusaan ba timis jotit da ngay julli yooyu ba noppi soog a julli timis julli fekk ëpp juróomi julli rek la jiitu ngay fay toftale ko ba agsi ci biir bu fekkee ne ëpp na juróomi julli nag nga xam ne beneen jullee ci tegu bu bokkul ca bis ba kon julli bis bii ngay fay léegi soog a dem ci bis ba passé woon tàmbalee ko ci suba sa ba ca ba mujj ca geega toftale ko ndax bis bu ne ak julleem dafa war a toftaloo bisu julli bés dafa war a toftaloo ni mu toftaloo ci bis bi boo xamee ne nag bis bi ci boppam faat nga lépp nga fay julli tey bi ba noppi nag julli bi ngay fay muy nga julli tey bi li nga xam da nga koy fay muy démb nag nga toftale ko tàmbalee ko ca suba sa teg ca tisbaar ga toog ca takkusaan teg ca timis teg ca gee ni mu toftaloo rek bis bi daal ak julleem dafa war a toftaloo kon donte tak timis si dafa war a wéy it bu doon timis jullee boo ko ak li muy gàtt bu doon dafa war a wéy itam bala nga koy julli suba fayal suba fay tisbaar fay takkusaan soo koy julli moom bu fekkee wéy na nga fay ko waaye waxtu dafa am muxtaar ak daruri xam nga timis moog gee ñooy wéyandoo ñi ngi takkusaan ak tisbaar ñooy jeexandoo ndax waxtu mu ne dafa am muxtaar ak daruri muxtaar mooy li ñu tànn daruri mooy li nga xam ne boo am lële gënal nga am ca la fa sët maanaam takkusaan muxtaaram maanaam li ci gën a ëpp ngërëmal yàlla boo ko ci waxtu woo nga xam ne boo ko ca defee gën a am ngërëmal yàlla mu ngi tàmbalee ci moom tisbaar boo xamee ne ker gi jengiku na maanaam sa ker tàmbali naa jëm penku ba nga xam ne am na sa guddaayu ñaari taxawaay nga xam ne foofa sa taxawaay sa guddaayu taxawaay diggante boobu muxtaaru takkusaan maanaam li ñu tànn ci takkusaan nga xam ne ku ci julli ci ngay gën a amee ngërëmal yàlla foofu lay jeexe waaye takkusaan ci day wéy ba jant bi xonq nag tisbaar ci laay wax parce que takkusaan ci itam tàmbalee foofu fi tisbaar tàmbalee ak takkusaan nii lañu def ñu ne tisbaar bi moo fekk ci takkusaan ba dugg ci moom kem ñaari rakkaat wala takkusaan si moo randu si moo dellu gannaaw ba dugg si ci biir tisbaar gi lu mat ñaari rakkaat waaye daal am na ñaari rakkaat yoo xam ne dafa bokk ci muxtaarum takkusaan bokk ci muxtaarum ci tisbaar nga xam ne kon takkusaan balay léppam a jeex muxtaaram ak daruri yoom jant bi bëgg a sox tisbaar itam noonu kon waxtu woowu bokku si julli doo yéenee fay de da ngay yéenee joox waaye nag bu fekkee ne jant bi sona tisbaar mu ngi soog a jeex takkusaan jeex ne boo koy julli loolu dootoo yéenee joox da ngay fas yéenee fay ndax waxtu waa ngi soog a jeex naka noonu timis muxtaaram mu ngi tàmbalee ci diggante bi nga xamee ne nodd nañu nga fab su satala dem ci wanag wi jàpp sol sa mbubb kàppar julli ba sëlmal muxtaarum tak timis jeex na maanaam li mu gën a sopp ci timis nga xam ne boo ci jullee gën a am ngërëm diggante boobu la jeexee waaye la ca def nga xam ne boo ci di julli du doon fay ndax waxtu bi jeexagul du doone damay fay da ngay yéenee jox day ngay moom bu moog gee ànd ba fajar gee itam waxtu woo xam ne waxtu julli jot foofu dañuy seet bu ko leeree ne julli gi du ko yàqal dara du ko ci fekk te jullit ñëpp buñ maati woon ci loolu waaye jullit ñi am na lor yu bari yu leen dal te ñàkk a maatee koy waral ñii di ko def ñii di ko def ba ñi ko dul def ñi koy def dal di ñëw doole ndax li ñe ko ñee di def waaye lu war la moo waroon am bu ko leeree nag du ko lor dara lu mu jàpp daf ko war a bàyyi julli lor bu ñu koy lor nag mi ngi aju si nag laa yukallifullahu nafsan illa wusaha jaam ñi yemuñu foofu ngëm am na ñoo xam ne seen ngëm àgg na ci donte dañ leen di tàq seen place it faw ñu julli ñu ñëpp ñëw kon kenn ku ci nekk am na lor ji foo xam ne fa la sa kàttan mën a yem te ngëm fii la may foofa ngay yem loo ca wàññi nag yàlla xam na ko boo gisee bi ne yàlla ku mu layoon yey la ndax tam ci nit ci lu dul lim man waaye li nga mën lépp boo ci wàññee bën ko sa
tee kontaan kon li nga mën ñëpp nañ ko def loolu la la yàlla sant cas yi nag dafa bari kenn mënul envisage yëpp expliqué ko waaye jullit dina xam ne lii devoiru yàlla ñu ko xam nañ ko mais am na def benn proposition bu la xam ne dama leen koy gaaral rek mbiru diine rawat ne mbiru julli am na délicatesse bu ci nekk boo xam ne laaj ne ittewoo man damay proposé bu leen neexee bu ngeen mënee am ay classe wala béréb yoo xam ne mën nañ leen ñoo bu de def na parce que duñu leen ñëw ak sa guy simple na ni ci gis waaye yombul ñu jafe la ndax njuumte yi nañ koy làqantee fenn fu fi nekk ci phase prière yi ba muy jeex ci tàmbali bi fa mu yem bu ci nekk am na nu ñu ko war a defaree te dañ koy laaj ëllëg koor noonu ak bépp si daal nga dinaa ne moom mooy dañu ñëwaat na waaw bu ko defee mën nañ leen a wutal ñu leen di jàngal soit gratuitement soit odik boo xam ne dañ ci jënde ay crêpe yooyu rek di leen jàngal yooyu am na avantage yu bare da ngeen ci mën a fere ijji da ngeen ci mën a xam ne seen diine te jar na ko bon laaj benn bi moo di dañu ndax kii gaañu kenn mën na ko ñaanal ko jëriñ wala déet waaw bu ko jëriñ kenn dara daal kenn mënu la jëriñ kenn dara moom soxlawul di wax laaj la boo xam ne tontu nañ ko daanaka téeméeri yoon nit ñu ngi ko mën a jëriñe ci dundal nañ ko mën a jëriñe ci dee ma ko raw sallallahu alayhi wa sallam nee na néew ci biir bàmmeel muy mel ne ci suuf ci géej fexey boppam jeex na négat lu dul ku ko suqali kon it néew bi si bàmmeelam négat lu dul ku ko ñaanal mën nañ leen téeméeri hadis ak téeméeri xew-xew doomu aadama ba ko yàlla sàkkee dugal ko ci boor doomu aadama yi muy doomu aadama la wékk mbiram yi ci ëpp ci doomu aadama nit lépp lu mu am ci nit la ko jële lépp lu mu am ci moroomu nitam la ko jële ba mu juddoo ni da ko for réew ni ko sang ko ni da koy tudd nit a koy feral nit a koy sang nit a koy wat nit a koy defal lépp nit a koy jàngal lu mu xam gisul yàlla déggul yàlla lépp lu mu xam ci yàlla na muy jaamoo alxuraan ak lépp nit a ko koy xamal ko kon nit mënul jëriñ morom la erreur bu ko gën a rëy amul fenn ku xamul dara koy wax lépp li nga xam li ci ëpp njëriñ ak li ci lu la ci jëriñ lépp nit ci nit la ko jëlee nit la jàngal alxuraan nit la xamal ne ngay jullee nit la xamal yàlla ne la yàlla am na nit la xamal ne la yonent am na ndax gisuloo leen dégguloo leen nit la jàngal alxuraan nit la jàngal hadis nit la jàngal fiq nit la jàngal tawhid jàngal la tasawuf nit la xamal na ngay jullee na ngay woore lépp loo def nit la ko boo fi jógee lu waral ñuy jullee néew bi jëfam jeex nañ nga di ko wutal di ko sàkkul ak njëg fii tëdd sa jaam la sa doomu jaam la sa doomu jaam bu jigéen la daana seede ne amul benn boor buur bu dul yow dong amuloo ku la bokkaaleel loolu lu tax nga di ko seedeel bu nit mënu la jëriñ dara moroomam kon loolu lu muy jëriñ xanaa yàlla war xam na ni ndax nit ki lii bu ko seede woon wala seede wu ko seede na ne Muhammad sab jaam la di sa ndaw loo yónni yaa ko gën a xam su fekkee na daana rafetal yàlla na nga dolli rafetam yi kooku jëriñuloo ko su fekkee ne daana rafetal yàlla na nga dolli rafetam yi su fekkee ne daana jëf yu ñaaw yàlla na nga koy jéggal jëfam yu ñaaw yi loolu njëriñ loolu fu mu yemi ñu bañ ko ba ne du'aa'ul mu'mini lil mu'mini an zahri ghaybin la yarduhu llaahu ñaan gu jullit ñaanal moroom jullitam ci fàddoog maanaam teewul mu fàttali ko rek ñaanal ko suñu borom du ko delloo kon nit ki bu mun la jëriñ moroomam kon ñaan gi lu muy jëriñ nit ki waaw ma dina xamal ne waaw nit bu munul jëriñal moroomam dara ku ko wax weddina wax yàlla wax na weddina wax yonent bi ndax rammu suñ borom a ko saxal ci alxuraan yonent bi saxal ko ci lu ëpp téeméeri hadis
sallallahu alayhi wa sallam xamle na ne yonent yi daañu rammu malaayika yi daañu rammu ulamaaw yi daañu rammu awliyaaw yi daañu rammu ba ci jullit ñu baax ña saaliwoon yi sax daañu rammu doom ju ay waajuram gërëm sax dana rammu xadis bi nee na yowmal xiyaam ñu dugg àjjana nit dana ci soppu ci ñuur laaraaf bi séparé àjjana ak safara yër gis ci nit koo xam ne ko ey yow xam ne nga maa mu ne ko déedéet mu ne ko yow de am na benn gis nga dox ba mar man maa la may ndox nga naan ndax dooma saraxul dooma ñaanal sa borom mu jéggal ma génn mu ne ko yow li nga def ba suñu borom indi la fii ndax ñu naa mu ne ko dimbali ma rek mu ne suñu borom man de jaaxal naa kii de am na xaq bu ma ko ameel ndax mas naa mar mu may ma ndox wala aajo sàngam mas na ma cee dimbali mu ne naa la wax ndax nga jéggal ko kaman ñi mu ma laa wax dara mu ne ko ah kay danaa ko jéggal naa ko na génn nit mënul jëriñ moroom ma dara nit mënul jëriñ moroom ma dara ëpp nay wax dama ne yóbbu nit àjjana ak toppi nit muy yonent ku dul woon yonent lu ci gën a yomb Moussa bi mu taxawee suñu borom ne ko Haaruna axi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kasiran wa nadhkuraka kasiran innaka kunta bina basiran dafa ne ko qad uutita su'laka yaa Moussa Haaruna nekkul woon yonent waaye bi Moussa bi ko suñu borom yónnee mu ne ko sama lamiñ dafa taq te fee nga ma yónni rayoon naa fa nit te ragal naa bu ma fa demee Haaruna mii sama mbokk la ma bokk ndey ak baay boole ko ci sama mbir mu nekk yonent di ma dëgëral di ma dimbali mu ne ko may nañ la li nga laaj Haaruna daal di nekk yonent am na yu bari yoo xam ne dëgg la boo xam ne ku teg safara ma dugal ci sama loxo ci ne dëgg la te du ma leen ko wax mukk ndax du ngeen ko gën dugg seen bopp suñu borom li mu feeñal bu dee benn lim nëbb fukki junni milliards la yoo xam ne jaam yi duñ ko xam lu dul yemal xiyaam sallallahu alayhi wa sallam nee na yemal xiyaam jaam dana taxaw ca kanamu balancier ñu peete ñëw mu bari lool ci ñëw ne ko ameloon nga ma bor fay ma ñu tibbi dox ko kii ñëw ne ko saagawoon nga ma ñu tibbi dox ko kii ñëw ne ko xatoon nga ma ñu tibbi kii ñëw ne ko jëwoon nga ma kii ne ko seetaanoon nga ma te man maa dimbali te xàq julli kañ morom ma loola xaju ca ñu tibbi jox ko kii ne ko tong woon nga ma daa nga ma romb daw doo ma nuyu ñu tibbi jox ko ba mu jeex takk keneen ñëw ne ko ah man kat ameeloon nga ma bor fay ma ñu ne ah amatuma dara de kooka ne suñu borom kii ameel na ma te yow ko maanu nga ne ma fay ndax gannaaw baaxi yi sax ku ci sax béjjën sa morom saxul béjjën nga mbëkk ko fii bu yamal xiyaamee moom ma saxul woon béjjën la ñuy saxal béjjën yow ma saxoon béjjën ñu dindi say béjjën mu mbëkk la nan ko mbëkk woon ñu soog loo ne def ngelaw ngeen naaw ndax bàyyi yi ñoom kenn du leen topp kenn toogu leen def duñ jëm àjjana duñ jëm safara waaye kenn ku ci ameel sa morom xaq da nga ko fay ci maandu suñu borom tabaraka wa taala kii na ma fay suñu borom ne waa ji ah moom deseetul dara de ah waaw waaye man de baaluma ko suñu borom ne ko toogal mu toog mu ne ko téenal xool asamaan wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la de mu téen ne ko loo gis mu ne laa ilaaha kër bii ma gis day man de xaw ma ban yonent ko moom wala ban malaayika waaye moo gën a texe ci moromam yi waaw ku ko moom mu ne ko ki am njëgam mu ah kër gi kenn dafa mën a am njëgam mu ne ko yow de am nga njëgam mu ne ko man mii am naa njëgam mu ne ko waaw mu ne ko nii njëgam mu ne ko nga baal sa mbokk mii mu ne ko su ma ko baalee moom kër gi mu ne ko waaw waaw mu ne ko baal naa ko mu ne ko jàppal ci loxoom ngeen ànd dem àjjana sallallahu alayhi wa sallam ko nekk yërmande suñu borom yaatu na yaatu boo xam ne bu ko doom aadama yi xamoon dana ci waaye nag mbugalam itam akuk maandoom yi rëy na rëy goo xam ne diis na diis goo xam ne bu ko jaam ñi xamoon waaye dama ne nit ko xam-xamee ñëw ne àttan naa lii yen leen ma ko te xam boppam xam diisaa yi li muy yenu ka àttanul ñaari kilo bu ca yoonam nekk na ko bàyyeeku yenam bu ko yenee loo sam dem moo koy yëg bu ko yóbboo fa mu ko jëme mooma affaire am boo demoon ci àll bi ba jàndoog gaynde ñu ne fii de gaynde jógewu fi nga ñëw ne gis naa gaynde nga déedéet pour ngeen moo gis nga gaynde mun loo ko prouvé waaye yow mi gis gaynde yow amuloo sikki sàkk ci ne moom gis nga gaynde bu néew yu bari noonu la demee mun loo ko démontré
tey bari sax dañoo tere ku ko démontré yenn yi kenn mënu koo démontré waaye kii dem ba am ci yaqin mu wóor ko moom wóor goo xam ne gi ni mu ko wóore ne fukk gën a bari benn la ko wóore du ci am fikki sàkk mukk noonu la mbir yi demee li gën a gàtt suñu borom mas na rey ñi mu bindoon ñëpp ci kaw suuf ngir benn jaam muy Nuux alayhi salaatu wasalaam kon ku ne doomu aadama yi ëppalante wuñu wala mënante wuñu wala ëppante wuñu ay sañ-sañ ak mën-mën da ngaa xamul ndax fii ci àdduna rek buñ seetee daañu gis nag lu ci ne amul lu ci lenn lu ci yàlla yemale ñii dañuy am kàttan ba mën a yëkkati téeméeri kilo léegi ñi nga xam ne mu ngi ñoo yëkkati ñaari kilo nga xam ne ñooñu day seen kàttan ëppante ne ñii wér bay tëb di dal ñii ñu di leen doggale xam nga ni ñooñu day seenu wér ëppante ne ñii njool ba rus a génn ñii gàtt ba rus a génn ñii gudd fan ba dund romb téeméeri at ñii juddu dee ñii ñàkk wërsëg ba nga xam ne duñ ñàkk lu ci liggéey te duñ am dara ñi nga xam ne duñ sonni mën a dundal seen téeméeri morom fukki at junni at te alquran nee na wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan àllaaxira kat ca la ngën a rawante ba rawe ca la ëppalante ba rawe ca la lépp rawante kon nag ku dégg alquran da nga xam ne suñu borom buur la ndax moom dafa libre lu ko soob def amul benn régal bu ko tënk te tabeem yënguwul fenn te du jeexal dara te lu ko soob lay def kooku nag ku mën a xam lu muy def ak lu mu dul def ku ko kumple rek ko fekk na nag diina dafa yaatu géej la géej goo xam ne ay tabaqaat la tabqa bu nekk ña ca nekk ak fañ ca nekk bañ ko ba ku mënul awliyaa yi sax bokkuñu ay naanin bokkuñu ay doxalin kenn ku nekk ak sa méthode kenn ku ci nekk ak fa la yàlla féetale suñu borom tabaraka wa taala dafa sàkk jagle dana fekk sax kii gën mu may kii ñu gën lu ëpp la may kee gën Cheikh Ahmad Tidiane nee na radiallahu anhu toog na ay taalibam toog diw sàngam ma gis la ko yàlla dencal ca àllaaxira te nekkul ku mel nen lu dul nit ñi daj àdduna ay diw li la yàlla def xanaa dooma ci may maanaam di xamal nit ñi nekk nag lu rëy la ko suñu borom dencal suñu borom kumpaam yi jàmm mënu koo xam li gën a rafet te gën a jub mooy maandu suñu borom tabaraka wa taala ci jagle li ma waxoon ne li arab yi wax yuuliju nahaara yujadu fi nahri maa laa yujadu fi bahri da nga fekk ci dex loo xam ne doo ko fekk ci géej géej sax moo gën a rëy waaye dex am na lu géej amul Seydina Omar suñu borom may na ko mbedd lu mu soogu seytaane daw génn te yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom may ko loolu te moo ko gën boo mel xiyaame Moussa rek kay sax sikkim keneen du sax sikkim suñu borom ko jagleel leneen la jagle sax buñ ko bii li nekk fi la nuy fanaan yendu fi du jeex suñu borom lu ko soob rek la jëfe lu ko soob am na boo seetee xulub li abi talib ibn al-makki nee na inna lillahi ibadan law saaluhu an laa yuqima saat lam yuqimha suñu borom am na jaam ñoo xam ne buñ ne ko woon ndal la bu saa taxaw mukk suñu borom fomm yemal xiyam mu ne inna lillahi ibadan ku koy dina seet abu talib ibn al-makki moo ko bind te ci rijaalullahi yi la bokk suñu borom sàkk na jaam ñoo xam ne bu ñu ko demoon baaral iblis mu baal ko kenn mësu koo dégg mënuma nangam kenn mënu ko aw ma nangam kenn amu ko xaw ma nangam kenn xamu ko dara gënu ko di ndox gisuma nangam kenn gisu ko du yoon dama bëgg ñun jaam ñi nan yem fan war a yem nan julli woor nat muuru koor matal sarti lislaam yi kenn ku ci nekk nag nga nekk ca la la doy rek kenn ku ci nekk rek na nga nekk ca la la doy bu ko defee kenn ku nekk sa xel dina dal bu yemal xëyaamee yàlla suñu borom àtte jaam ñi moom loolu wàlla danga la du wàllu keneen wàllu suñu borom la du wàllu keneen beneen jaam mënu koo àtte beneen bi li gën a daal mooy doomu aadama mën na jëriñ morom ma daanaka njëriñu doomu aadama yëpp daanaka sax mën nga ne ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci sa morom jaam la ko suñu borom def te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax suñu borom nee na ko wattabi millata ibrahima hanifan toppal yoonu ibrahima kon doomu aadama ñu la jël doomu aadama yi njëriñam ak léppam ginnaaw yàlla ci la ko yàlla def suñu borom sax nee na tabaraka wa taala sama jaam bii lu ma ko defal bu ma santee te santul ka ma ko jaarale ci loxoom santu ma kon nag yàlla li mu indi ci àdduna daf koy jaarale ci loxoy jaam ba ci texe gi ñuy texe ëllëg daf koy jaarale ci loxoy jaam ndax ci la xamal yàlla xamal la sharia
xamal la rasulullah sallallahu alayhi wasallam xamal la alquran noonu mu la ko xamale mu defat sa diine ni ngay waxee ne ulamaaw yi ñoo amee luwaay yi awliyaa yi ñoo amee xaqaa'iq yi ñoo amee kumpa gi nga xam ne yomal xiyaam rek lay feeñ yomal xiyaam rek lay feeñ dañ na law kushifa sirrul wali la umida bu ñu wuññi woon mbootum waliyu doomu aadama yi dañ koy jaamu ndax lu tuuti li mu feeñal ci Isa rek ci lu niróo la mbiri doomu aadama bari na ñu ci wéer loru ci ba teg ko doomi yàlla kon nag doomu aadama lu mu néew a xëcc ci boppam yu bari mënu koo dégg waaye nag ñoo xam ne rek nag fu mu lu mu xamul lu mu xam ne suñ xamuma ko àggul suñ xam-xam fa la yem rek ñoo yem fii rek àggunu ko kon waaye nag ñu am maandu rek bàyyi noona rek boo léegi lépp gën a feeñ waaw ñaareel jeex na laaj ci waa ji kooku waaw ah waaw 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 ku si seen aleykum salaam seen jërëjëf bismillah ana kii ba micro ba am nga moom waaw ñu xaw a dégg ci waaw sallallahu taala yang juga tu jërëjëf jazakallahu xayran